Aara yow nga ni ci lan ngeen doyal. doyal nañ ci rëkk pot yi borom flow mbotti. ok léegi rappeur yi lan lañ leen wax. ñu wax leen xar leen tànk tubay ngeen koy xotti. teg ngeen jéem ci loxo tàkk faal ku yóotu tokki. maanaam jël ngeen game bi teg ko ci loxo tàkk faal ku yóotu tokki quel flow. Aara yow ñaata flow nga am. bu bëggee xam flow yi ma am konteel ay bakkanu Omaro. ok léegi xaaral laaj sama papa Omaro ñaata bakkan la am. papa Omaro ñaata bakkan la am. fils Omaro de boo naree compter ñaata bakkan la am. fii ngay fanaan. waaw papa waxal rek. Omaro jox na bakkan Wally Ballago Seck. Wally muy 1. Omaro jox na bakkan Sidi Diop muy 2. Omaro jox na bakkan Youssou Ndour muy 3. Omaro jox na bakkan sax Viviane. waaw papa Omaro xanaa ay bakkanam du jeex. waaye mën na la lakk sax jeexalu ko. ah kon Aara yow bëri nga flow trop xanaa ni nga bëree flow chaque jour noonu ngay raagee di xeex. sa waratuma raag na ko si noq du ko wax papa. Aara loolu moom da nga koy wax ñu noq parce que man moom kenn du ma noq ba ma koy wax sama papa. waa fils yow bari ki démb ñuusuñ la fi ñuus yu metti nga ñëw di jooy. waaw boo nag. yéen. waaw papa looy rey man mer naa de. ku mer tam. waa dèjà kan moo wax ak yow yow mënoo tooñ rek dama wax ak yow ba nga naan ko mer tam. waa papa doo ci wax. waa fils noo tudd baal ma yow dèjà kan moo la laaj. yow nga xam ni bara bëri di dépassé seen couche rab yow fekku la fa. dañuy organiser pour su rab bokkuma seen départ ba ñu accès ci ligne d'arrivée fa la ma toog di leen xaar. yow fils ñii bu waxati ñoom di leen may bëse man moom mer na. yéen a nekk la borom ma cay fanaan moo tax ku mer tam. ku mer tam. ku mer tam. ku mer tam bi Aziz Samb joxal booy sip si crack si tam bi ko. mais deuxième bi daa yabaate sax. ñun kuñ tofu naan soow de. ñii bàyyi leen bu ngaa xam leen di jàpp leen bu la dig jàpp leen da nga xam lépp dëgg la. waaw baax na bu dig jàpp leen wala bu ngaa xam leen ne yéen du leen king bi sax ngaa xam leen ne mooy king bi wala dig du ko dara. gërëm man pare naa ci wax man mer naa waaye tam bi la baax.